xarit dalay xaralas lëf ci yëfam ni la am koo xam ni kii du xaras lëf may la doo waayam sëriñ dalay jariñes lëf yar la yor la bu wér xamal la yàlla nga def santam di ab jaar من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق الأمور بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين bokki jullit yi bokki taaliba yi gannaaw bu ñu sante yàlla sunu borom subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant bu baax Cheikhul Khadim ñoo ngi leen di nuyoo ba gën a tedd di leen ziyaara tàmbaleen nuyoo bi ak ziyaara ba ci Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ne moo toogee jataayu Xaadimu Rasuul di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ba li mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko ci coobareem te nu ànd kook moom di ko ñaanal itam mboolem njabootu Cheikhul Khadim gépp di nuyu nag ak ziyaara kilifa gu tedd gi nga xam ne moom la ñu toog ci kanamam muy as Cheikh Mouhamadul Muntaqa di xalifab Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikhul Khadim di ko ziyaara ci turu rakkam di xaritam Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad mu yebal nu fii tey ñu ànd ñun ñi nga xam ne ñoo yore commission bi nga xam ne moo yore wàllu culture ci màggalu Cheikh Abdoul Ahad gi muy lajna as-saqafiya bi nga xam ne Serigne Abdoul Ahad Jaxate ñii toog moo ko jiite yebal nu nag tey ci ndigalul Serigne Mahmoud ci njiitul Serigne Mahmoudan mi nga xam ne moom la teg màggal gi ci loxoom ngeen ñu taataan ay kàdduy seede ci kilifa gu baax gi nga xam ne moom la ñu toogal tey mu Cheikh Mouhamadul Muntaqa yuy jëm ci way juróom mu tedd wa di sëriñam ba di xaritam muy as Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ci li nga xam ne doxoon na digganteem ak moom ci ak bokk di njureel gi nga xam ne moom la ko jur ci ak bokk gi nga xam ne moom lañ bokk ci wàllu njaxate ak taalibe gi nga xam ne moo doxoon seen diggante sëriñ bi nag yebal ñu tey ñu ñëw fi ngir taataan ay kaddu yoo xam ne kaddu yu seere lay doon ak fàttali yoo xam ne mag ñi danañ ci mën a fàttalikoo ndaw ñi it man cee jàng ay bind loolu moo waral tey ñu teew fi ànd ak sëriñ Bassirou Touré moom soxna Tairatu moom Cheikh Abdoul Ahad ak sëriñ Cheikh Touré ànd it ak sëriñ Abdoul Ahad Bousso moom sëriñ Bousso ak sëriñ Abdoul Ahad Bousso moom sëriñ Thierno Bousso ak sëriñ Abdoul Ahad Jaxate moom sëriñ Cheikh Jaxate Tindodi ak mbokk mii di wax ak yéen muy Abdoul Ahad Bousso moom sëriñ Muxtaar Fatikan yi sëriñ bi kon ñu teew tey ci sa kanam di sàkku nga baaxeenu ay kaddu yoo xam ne danañu ko mën a yóbbaloo ci wàccaayu bis bu tedd bi nga xam ne moom lañ jullu mu jëm ci kilifa googu di Cheikh Abdoul Ahad Mbacke kon sëriñ bi bismillah. jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi sant sëriñ bi bu baax di sant sëriñ Sidi mi nga xam ne moo leen jox ndigal maa ngi sant sëriñ bi bu baax di sant sëriñ Sidi mi nga xam ne moo leen jox ndigal tànn leen ngeen di ñoo xam ne ñu tànn lañu di sant ci sant gu rëy nag ci bi xel demee ci Cheikh Abdoul Ahad di ko fàttaliku seen xel dem ci man ba boole ma ci noo ngi ciy sant cant gu rëy rëy Cheikh Abdoul Ahad nag man dafa fees dell ci man ba awma taabir bu ma ko mën a génnee li nga xam ne moom laa ci mën a wax nag moo di Cheikh Abdoul Ahad nit la koo xam ne mépp ma ne si ne koo tënk ci ne karaama Sëriñ Tuubaa la dëgg la sax ñoom ñëpp karaama la waaye kenn ku ne ak sa meloo bopp moom karaama sëriñ bi rekk la dañ ci mën a xam ci saayir nag xam naa ne moom xel mu rëy mu rafet fa moom la mën a yem jikko juree ju mat fa moom la mën a yem pësteef boo xam ne nag dama daa wax ne
Cheikh Abdou Lahad bis penc ba du fa yées kenn wax naa ko bu yàgg nit ñi di ko dégg xam nga loolu yaakaar naa ne foofu la mën a wax mën a yem sëñ mas naa ko wax ci kanam sëñ Abdou Latif di taal bi mu mag ci yoon wi jaay mbokkam jënd ko taal bi mas naa ko wax dafa tiit loolu de waaye noonu laa ko waxee noonu laa it moom laa gëm xam naa dara du ma ci fekk waaye dama ne Cheikh Abdou Lahad bis penc ba du fa yées kenn xanaa loolu doy na mooy dëgg ci man nag man moom laa jàpp te waxoon naa ko bu yàgg ci saa yi rek dama ko misaal ci dundam ne dama ko misaale gaynde gaynde dafa am man ci li ma yëg ci gaynde dafa mel ne ni nga koy ragale ni nga koy bëggee man loolu lay ci gaynde mas naa ci misaal Cheikh Abdou Lahad ci dundam foofu rek laa ci yem nag foofu laa ci mën a yem comme ni ma ko waxee rek dafa fees dell ci man ba nga xam ne mënu ma ci wax waaye kon kàddu yooyu moom mën naa génn jërë ngeen jëf. jërëjëf yéen nag ñu ngi leen di ñaanal bu baax ndax ñun suñu mébét yëpp suñu xalaat yëpp suñu bëgg yëpp suñu nisar yëpp moo di rek liggéeyu Sëriñ Tuubaa bii di jëm kanam ba fa nu tax a jóg man fekk ko ba fa ko tax a jóg loolu moom rek laay ñaan mooy sama lépp mooy sama yéene mooy sama lépp yéen nag alhamdulilah rabbil alamin may tànni fi ngeen waaw nii ko ñi ngeen demee nii ay tànni fi ngeen kon li ñoo automatiquement noonu la ko sëriñ si di defee bu ko seetluwul sax itam ndax jàpp ne gi mu ko jàpp ne ci cër bi mu am ci yoon bi loolu automatiquement la ay tànnif ngeen waaw ndax fi ngeen bokk kon nag liggéey bàngoog nanu góorgóorlu rek suñu kem kattan lu mën ak lu mënu ko ci fas yéene taxaw ci liggéey sëriñ bi sëriñ bi mën a su ko doole sax dara waaye nag am na lu nu war li nu war moom moo di cëram bii ko suñu borom jox ci coobareem te jox ko cër ci jaamam yi bokk ci lam ko cërale cër boobu mooy suñu wartiif na nan ko sàmm suñu kem kattan sàmmee ko suñu lépp nag suñu kem kattan suñu waahir ak suñu baatin nan ko sàmme kon Cheikh Abdou Lahad doy na exemple fonk Sëriñ Tuubaa rek ak jeex ci moom tàkk ak laxasaayul ko royukaay bàngoog waaw noonu rek la dem nan góorgóorlu bu baax. jërëjëf sëriñ bi kàddu yi wax dëgg yàlla am na solo lool lii sëriñ bi yaakaaroon ci yow ba yebal na fi itam fekk nañ fi lu kawe njort waaye xam naa doon nañ sàkku rek ci lu taalibe di yalwaan nga baaxee nu aslëf ci diggante sëriñ bi ak sëriñ Moustapha ndax dafa mel ne moo nekkoon loxol ndey jooram te dafa mel ne it la ëpp ci yitte yi lu ca bari yow bi yaa ko daan dox kon nag buñ sañoon lu néew nga baaxee ñu ci ay kàddu waaw. bu baax waaw loolu de moom lu ñëpp xam la loolu moom boo gis sama xel demul ci sax xam naa ne moom loolu moom ñii xam nañ loolu xam nañ diggante Cheikh Abdou Lahad ak sëñ Moustapha moom doy na waar ni ma waxee ci yéen ñii rek seen diggante automatiquement la ndax ñoom ci saay rek ñoo bokk ndey mu ko jëfawal ak Modou Asta ñoo bokk benn baay moo ko jëm mag jur soxna Bint Modou Asta moo jur ñu sañ am satu ñoom
te googu wàll ñu wëlbati bokk Sëriñ Tuubaa si xam naa di waajur Sëriñ Moustapha di doom Sëriñ Abdou Lahad doon koo xam ne kenn mënu ko topp ci Sëriñ Tuubaa ba jot ko Sëriñ Moustapha am tawfiq ju ko Sëriñ Bassirou defal ndax Sëriñ Bassirou moo def ci moom Sëriñ Tuubaa ñoom ñaar ñu dox ba ne rek kat daje ci liggéey Sëriñ Moustapha amaat tawfiq fawaat léppam jébbal ko Cheikh Abdou Lahad mu doole amaat tawfiq Cheikh Abdou Lahad doy la ko sëkk ñu ànd liggéey ñu ànd doon liggéey loolu moom loolu lañ ci xam. muy tawfiq ci biir tawfiq kon nag yàlla na leen suñu borom fayal ngeen ca mati fay xam naa li ñuy mujj laaj tuuti rek loo xam ne man ndax dama doon ñemee jàll xaw ma ñu ci des nag waaye li muy mujj laaj mooy dëkk bi dafa doonoon dëkk boo xam ne Serigne Touba da ko fonkoon lool ba tax mu wax ci wax ju bari dëkk loo fi it mag ñi nga xam ne ñoo fi njëkkoon a dëkk amoon fu mu ko tegoon lool ñu gis ci ay mbindam bi mu nekkee ci bitim réew ak bi mu dellusee ci réew mi te ñëwaatagul ci dëkk bi ak bi mu demee gànnaar rek fu ne rek ma nga fay tudd dëkk bi di wax nu mu ko bëggee amoon it lu ñuy mën a tuddee projet de société boo xam ne moom la tëraloon teg ko bind ko ca ba muy sañ ci dëkk bi muy mu Matlabul Fawzayni wax ci na mu bëgg dëkk bi mel népp ci jamono yooyu sax ku koy dégg day mel ni ay lépp waaye ku dox ba gis ni tey jii da nga xam ne waxi borom baatin bokkut ak ni waa ji doon wax naan baatin nuróowut ak batineen ku dox ba egsi tey boo gisee xasida gi da nga xam ne baatin nuróowut ak batineen dëkk boobu nag am na taxawaay yu am solo yoo xam ne Cheikh Abdou Lahad taxaw na ca te liggéey boobay la ca bari moo yéene ko àndoon soo itam suñu sañoon war ma jooju nga xam ne daal delloowaat na ko Touba dolli na ko Touba ci ab taxawaayam buñ sañoon itam ñu fàttali ñu ci aslaf ngir ñu mën ca fàttali ko. waaw loolu it moom xam-xam la boo xam ne ñu ngi fi noonu nga ko waxee ñëpp mën nañ cee teg ba jàng ko kon noonu nga ko waxee loolu dara du ca xam-xam ba boo ko seetloo ci dégg dara du ca des kon njabootu sëriñ bi voilà boo ne njabootu sëriñ bi nag taal ba yëpp a ngi ci biir ñu bari xam nañ ci lu xam nañ diggante sëriñ bi ak dëkk bi waaye ci gàttal rek dëkk bi moom man danaa koy wax danaa ne wax bu fekkee ne Sëriñ Tuubaa am na lenn lu mu bëgg ci àdduna Tuubaa lay doon man danaa koy wax naa ko bu yàgg doom la na ko wax boo kenn am na lenn lu mu bëgg ci àdduna yóbbaale ko Tuubaa lay doon Cheikh Abdou Lahad na ni ma ko waxee woon rek léegi boobu mu ne neexutu seen ci sëriñ bi loolu li mu fi def ñëpp teg nañ seen bët ñi xam ñi xamut ñi xam nañ lu bari ci Cheikh Abdou Lahad neexutu xam sax waaye ñi xamut sax am nañ lu ñu xam ci Cheikh Abdou Lahad ak taxawaayam ci dëkk bi mooy taxawaam sëriñ bi rek ni sëriñ bi toll ci dëkk bi rek ni dëkk bi toll ci sëriñ bi rek noonu la toll ci Cheikh Abdou Lahad noonu rek la. jërëjëf kon sëriñ bi kon nag ñu ngi dellu di sant bu baax sëriñ Mouhamadul Mountakha ci turu sëriñ Sidi ak ci turu sëriñ Mahmoudan mi nga xam ne mooy jëwriñu màggal gi di jégalu itam ci jataay bi yàggaay bi sëñ bi day géej goo xam ne rek ku ci naan doo màndi mukk te fii ñu koy taatane itam doon foo xam ne ku fi naan itam doo màndi moom itam boo sañoon loo naan rek boo feesee day rees nga naanaat leneen waaye ñi ngi ñaan nag suñu borom yàggal taxawaay bi lool وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق عند أموري xarit dalay xaralas lëf ci yëfam ni la am koo xam ni kii du xaras lëf may la doo waayam sëriñ dalay jariñes lëf yar la yor la bu wér xamal la yàlla nga def santam di ab jaar